ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy do rek Guy Marius Sagna mi nga xamante ne daal dina yëkkati ay kàddoom ne na nag nit ki juróomi fan ci weeru juillet bi ñu génn yëkkati woon na ay question jagleel ko nag jawriñ bu ñu dénk wàllum wér-gu-yaram ngir nag mu daal di indi rek ay tontu ci absence yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko ci wàllum wér-gu-yaram ginnaaw bu mu interpellé rek ne askanu ci jëm boppam ñu ngi doon sàkku rek daal di gisanteek jawriñ yi nga xamante ne rek ñoom ñoo ŋànk wàllum wér-gu-yaram ci diirub juróom-benni fan mu daal di ci tegoon nag ay question yoo xamante ne rek la ci doon xaar ministre bi nag mu daal di koy réglé ci question yi nga xamante ne rek daal dina ko bind ne nag mu ngi doon encouragé bu baax jawriñ bi ci identification yi nga xamante ne rek daal dina koy def ginnaaw bu ñu identifié nag collectif national des agents contractuels yi nga xamante ne rek dañ doon sàkku nag ngir gisante ni ki fukki fan ak juróom-benn ci weeru avril ci atum 2024 waaye nag boobu lay gisante nag mujjul sotti ne na nag kontaan na lool ginnaaw bu mu yëgee ne rek dalal nañ leen ni ki démb ci alxames ji moo fukki fan ak benn ci weeru sulet ci atum 2024 moom nag la mu daal di xam ne rek dafay yaakaaroon ne nit yooyu dañ leen daal di fàtte waaye nag jamono ji comme dalal nañ leen rek lii di rupture daal di nay am bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci absence ki nga xamante ne moom mooy Pape Cheikh Diallo nag ñu ci bëri daal jamono ji ñu ngay yey yebbi ca yëf ya ndax nag dañoo jàpp ne rek ki nga xamante ne moom mooy animateur boobu nekkatul ci àdduna wërngal këpp tax nag kii di Pape Cheikh Diallo daal dinay gént rek daal dinay génn tontu ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo yëkkati yooyu les kaddu ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy wax ne dafa génn àdduna nee na daal tiit naa comme tàgge ngeen ma ba noppi nag kaay leen ñëw jàll si ma di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Pape Cheikh Diallo daal dina koy yëkkati bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci sëy ki nga xamante ne rek moom mooy doomu Viviane bi di woo ca turu Zeyna Ndour moom chanteur bi nag nit ki démb jot na ab délégation boo xamante ne rek ca Touba la ñu bawee ko mu nekk njabootu Serigne Saliou Mbacké mi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko tuubal ki nekk doomam ji di soxna maam soxna waalo nag di soxna maam soxna waalo daal dinay yónnee ab délégation bu mucc ay bi rek ci kër ki nga xamante ne rek moom mooy Viviane Chidid mbir mu nu mel nag mbégte dëgg rek la daal di jur rek ci artiste bile ba tey rek ci wàllum xibaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy desandi ci mbirum Viviane Chidid moom mi nga xamante ne rek moom moo nekk la reine du Jolof Band Viviane Chidid nag daal dinay ñàkk procès bi nga xamante ne rek moom moo doxoon ci digganteem ak NCA assurance bu ñu sukkandikoo ci les Échos ci kanam tribunal grande instance bu Ndakaaru nag kii di Viviane nag dañ ko daal di daan rek ngir mu fay ay dommage ci ab immeuble boo xamante ne mu nga ca boulevard Djily Mbaye nekk te Géoland ci mbir mu nu mel nag boobule décision nga xamante ne moom moo tukkee nag ci boobule mbir daan nañ Viviane ngir mu verser lu toll ci 16 324 916 francs CFA yoo xamante ne rek da koy jox compagnie assurance mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ci bëri ne nañ daal jaaxalul ko ndax nag xewam bi lim ci jot ci ay koppar rek fay bor bu nu mel nag du ko jaaxal benn yoon bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci ki nga xamante ne moom mooy Kouthia moom comédien bi nag ne nañ daal dafa tëdd feebar boobu ak léegi def na ay semaine nag waral ki nga xamante ne rek moom mooy Mbaye Lamba nekkoon xaritam daal di àddu rek ñëw ci yëf yi na nee na comédien bi daal dafa daal di soxla ndimbal rek ngir ñu yóbbu ko ci bitim réew mu daal di faju ji ki nga xamante ne rek moom mooy Alioune Tine jiital Afrikajom Center mu ngay sàkku ci nguur gi nag ñu daal di def seen kéemtalay kattan rek ba jàppale ki nga xamante ne moom mooy Kouthia mu mun a am paj bu mucc ayib ginnaaw buñ ne nag ay semaine ngi nii rek mu ngi daal di tëdd ab feebar. ba tey rek ci wàllum xabaar bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci li nga xamante ne moom moo ñaar prise en charge médicale bu agent de l'État lu toll ci 22 milliards de francs CFA nag jot nañ ko génne ginnaaw bu ñu gisee ne rek dafa daal di génn ci ab hors contrôle section yu 60 administré yi nga xamante ne rek direction bu solde nag moom ci jëmmi boppam war na arbitrer dépense yi nga xamante ne ñu ngi koy def ba noppi rek daal di amal nag ab vérification ci pratique bi nga xamante ne rek ñu ngi koy daal di gis nag Cour des comptes daal dinay dénoncé soriwaay bi nga xamante ne rek direction des soldes bu hôpital polyclinique bu Rabat hôpital assistant public bu Paris ak hôpital international Cheikh Zayed Perpétué Socorro ak ay convention yoo xamante ne rek état ci jëmmi boppam rek jamono ji kenn xamul rek lan moo waral mu couleur boobu les documents ne nañ daal nañu def ab évaluation ci boobu les période
ba tey rek ci wàllum xabaar bi ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci président bu assemblée nationale di Amadou Mame Diop kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy dalal nag ngir ñu waxtaanee rek naka la ñuy def ba kii di Ousmane Sonko mën a amal ab déclaration politique générale am ci mbir mu nu mel nag kii di président assemblée nationale di Amadou Mame Diop jotoon na nag dakkal lekk tukki bi nga xamante ne rek doon na ko tukki foofu ca diwaan bu Canada bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci njiital gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany ne nag dina amal ab conférence de presse niki dimanche yi mook fukki fan ak ñeent ci weeru sulet bi 17h jotee fi nga xamante ne rek moom mooy ca siège bu kër góor gi moom nag la mu dal di xam ne rek moo di ne nag fas yéene na waxtaan rek ak ay nattaangoom bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci kat bi nga xamante ne rek rakkal njiitu réew mi ba woon di Aliou Sall daal dina koy yëkkati ne na APR ci jëmi boppam rek jamono ji daal nañuy doxee moom doxul ko ndax nag dañuy doxee rek dynastie Faye ak Sall ci mbir mu nu mel nag ci tànk jox ko Mansour Faye ci la ñu daal di nekk mu nekk kaddu yoo xamante ne rek kii di Aliou Sall daal dina koy yëkkati moom mi nekk rak ci njiital réew mi di Macky Sall moom ancien maire bu Guédiawaye ma ngay daal di xam ne rek APR ci jëmmi boppam nag kii di Mansour Faye lañ ko bëgg a jox mu daal di diriger te mbir mu nu mel nag moom moo ko wax te dina ko assumer ma ngay daal di sàkku rek ci képp koo xamante ne rek militant nga bokkoon ci parti bi di APR nag nga daal di xolaat bu baax ndax li ñuy ruumandaat du lenn rek mooy jëlee Macky Sall ci bopp Alliance pour la République teg fa kii di Mansour Faye ci mbir mu nu mel nag kenn ku ci nekk rek na ci jël li nga xamante ne rek moom mooy sa propre responsabilité di kat bi nga xamante ne kii di Aliou Sall daal di nag koy yëkkati ba tey ci wàllum xabaar nag bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wutali fi nga xamante ne rek moom mooy ca Macky Sall mi nga xamante ne daal ña ngay ruumandaat ne dina ñëw ci biir réew mi ci lu yàggul dara ndax nag dafay ñaanal soxna doomam bi di Ibrahima moom ki fi nekkoon ancien président de la République annoncé nañ ñëwam fii ci diwaan bu Ndakaaru ngir fekk ci rek sëy bi nga xamante ne rek doomam bii di Ibrahima nag moom la cay ñaanal soxna bu amul changement dernière minute bu ñu sukkandikoo rek ci le quotidien mi joxe boobu lee xibaar moo ne kii di Macky Sall nag ab jet privé la fas yéene duggee ci biir réew mi di Dakar waaye nag mbir mu nu mel daanaka daal dañ koy nëbb ndax bëgguñu rek mu siiw jamono ji ñuy wax nag laaj bi ñu samp moo di ndax Macky Sall mi nga xamante ne rek ci dërëb 2021 jàpp 2024 ñu bëri ci ay doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ñi nga xamante ne rek dañ leen jàpp tëj xale yi jël mbëkk mi ndax ñooñu nag fi mu toll ni dañ leen di bàyyi nag ak seen i méttit wala Macky Sall ci jëmmi boppam rek dañ koy seetaan mu nekk ci réew mi yaataa yu mbe def ci lu ko neex ba noppi daal di fiy woote nag ambiance demaat yoonam ndax gouvernement bi rek pare na rek pour daal di koy fayloo crime yi nga xamante ne def na ko mu nekk laaj bi nga xamante ne rek daal di nañu koy samp bu ñu jógee foofu dañ koy daal di jeexale ak directeur général bu port autonome bu Dakar di Waly Diouf Bodian jot na dalal nag lu toll ci juróomi syndicat yoo xamante ne rek ci port autonome de Dakar la ñuy daal di liggéeyee nee na nag audit yi nga xamante ne rek fas na ne nañ koo amal ci bopp moomeel yi nag daañu ko door ci diirub ñaari weer ñu fas yéene ci lëñ bët lépp loo xamante ne rek moomeelu askan wi la waaye nag daal dina ñuy yëggal personnel am bi ci jëmmi boppam rek ñu defal ko ab bilan boo xamante ne rek bilan social lay doon li nga xamante ne rek moom moo ñeel contrat yi ñu fa signé woon di CDD maanaam contrat durée déterminée yi am na ci yoo xamante ne rek mi ngi ci yoonu jeex am na ci yoo xamante ne rek jamono ji ne nañ nag boole wuñ ko ci protocole accord bi nga xamante ne rek signé nañ ko ci diggante juróomi syndicat yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekkoon te bootu woon ci ancienne direction générale ci mbir mu nu mel nag ne na concerné wul benn yoon mesure dara yi nga xamante ne rek daal di nañu koy jël ba tey nag ci wàllum xabaar bu ñu jógee ko foofu nag dañ koy daal di tëjee ak ki nga xamante ne rek moom mooy Pape Alé Niang daal dina yëkkati kàddoom nag ci ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy songu Bassirou Diomaye Faye ci diirub téeméeri fat yi nga xamante ne rek def na ko ci bopp nguur gi nee na président Bassirou Diomaye Faye nag ci diirub téeméeri fat yi nga xamante def na ko ci bopp nguur gi nekk na date boo xamante ne date bu symbolique la gis nañ nag réalisation yi am solo yi nga xamante ne def nañ ko naam sax ñenn ci média yi nag ñu ngi yëkkati seen kàddu ndax am na ci nag ay média yoo xamante ne rek niki tey ci aljuma ji yem fukki fan ak ñaar ci weeru sulet ci atum 2024 lii di le quotidien mi ngi wax nag wàllum projet boo xamante ne rek gisul ci rupture moom nag ba ngay daal di dëggal que ne nag ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi ak président de la république ñoom seen jëmmi bopp daal dañoo jàpp ne ñoom ci ab hôtel la ñu nekk waaye nag looloo tax rek directeur général bu radio diffusion télévision sénégalais di RTS di Pape Alé Niang daal di gént nag tontu bu saf sàpp nag yooyu les réactions nee na nag premier ministre nekkul ca palais rek di tëdd ka yeew ci diirub ñaari at yi ndax ku nekk rek gis na li nga xamante ne rek
moom la nekk di def ginnaaw titrage yi nga xamante ne rek yenn journaux yi daal dinañ koy titré waxuñ nag benn yoon ci disparition kii di Didier Badji ak Fulbert Sambou mi nga xamante ne rek dafa daal di laale ak dossier Pape Alé Niang ne na nag képp koo xamante ne rek daal di ngay xam suite bi nga daal di koy expliquer di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Pape Alé Niang daal dina koy yëkkati moom njiita radio diffusion télévision sénégalais di RTS ngir tontu nag journaliste yi nga xamante ne daal ña ngay saboté ak tàkkale kii di président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci diir bi nga xamante ne rek toog na ko ci bopp réew mi mu nekk téeméeri fan yoo xamante ne rek bi ñu ko tabbee ak léegi daal dina koy mët jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir mun am yeneen i xibaar